ajaban sëriñ Masamba Kanni fancanne xutbu ya falañ ko tànne moo gëm sëriñ Tuubaa te gëm rasuulu te am tasawufam baam wusuulu. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin il mustafa wa ala alihi wa sahbihi sawil huda wal wafa. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin Mawlana Cheikh Mahamadil Muntaqa di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm ko aar ko ba naa li mu naalal islaam ak yoonu murid mu eggale yëpp te ñaan ko ak moom. di ziyaare bu baax it njabootu sëriñ Masamba Kandi Buso gi nga xam ne ñooy waajal bis bu màgg boobu nga xam ne baaxoo nañ ko amal di ci fàttaliku seen maam ju baax jooju. di sant bu baax it waa Samadiya ñi ànd ak ñoom ci liggéey yu am solo yi ngir tasaare njàngale mi ba mu gën a yaatu ba ñëpp mën caa jot. di sant sëñ Moodu mi nga xam ne moom lañ doon jokkool ak mboole mbokk yëpp. ñoom nag ñu sàkk woon ci ñun ñu jéem a def ab leeral boo xam ne dafay jëm ci xasida goo xam ne sëriñ Masamba Kandi Buso moo ko bind. muy xasida gu am solo gu mat a jàngat rawatina jamono yu ne waaye rawatina jamono ji ñu toll. moom nag doonoon kenn ci mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu di mbokkam mu ko jege lool ci wàllu askan ci Mbàkke ak ci Buso gi mu bokk. mën nañ ne sax doomi nijaayam la ci côté waaye doomi bàjjanam la ci côté. doon koo xam ne dafa teel a jaayante ak sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu jël léppam jox ko sëriñ bi jaar fi mu war a jaar cim njàng ba géeju ci xam-xam ndax doy na sëkk rek mu jàngee ci sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ak sëriñ Mbàkke Buso magam ak sëriñ Masamba Faati Buso di rakk ci sëriñ Mbàkke Buso ak sëriñ Moor Gàllaay Jow mi nga xam ne kenn la woon ci mag ñu siiw ñu bari woon xam-xam foofee ca Njàmbur. waaye xasida gi buñ ko jàngatee dana wane dimension sëriñ Masamba Kandi Buso ci xam-xam. xasida gi nag jubluwaay bi mën nañu wax ne mooy day ci jéggalu yàlla borom bi subhanahu wa taala ak di ci ñaan ak di tawassul ci turu saxaaba yi ak gaa yu baax yi ak it alquran ak turu yàlla borom bi subhanahu wa taala. kon loolu li muy wane rek mooy xam gim xam ne ñaan lu am solo la ci lislaam moo tax mu jël xasida gi jëme ko ci côté boobu ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne ud'uuni astajib lakum na ngeen ma ñaan su ko defee ma wuyu leen. yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne ad-du'aa'u silaahul mu'min ñaan mooy ngànnaayu jullit. loolu moo tax nag mu jëfandikoo xasida gi ci anam googu ginnaaw bi mu tuddee turu yàlla borom bi subhanahu wa taala wane na yàlla mooy kilifaam da ko tàmbalee ci bayit bi ci jiitu yallaahu yaathal xalqi yaa mu'ni karim waahibu yaa razaqu yaa xayra hakim. mu yow suñu borom subhanahu wa taala yow mi nga xam ne yaay borom mbindeef yépp yaa doon ki nga xam ne yaay woomal ku am ku ne yaa ko jox la mu am. yow mi nga xam ne yaay aji tedd yow mi nga xam ne yaay ab mayewaa kon bi nga xam ne say xéewal day dotti. yow yàlla mi nga xam ne yaay aji xéewale yow mi nga xam ne yaay ngën ji aji xarañ. nga gis rek bayit bu njëkk bi daanaka mën nga cee génnee daajiin wi nga xam ne ci la daajee xasida gi muy bahr rajaz mustaf'ilun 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 mustaf'ilun. nga gis kon ci turu yàlla la tàmbale tudd na allahu muy tur ci turu suñ borom. tudd na tamit al-mughni yàlla mi aji woomale muy tur ci turu suñ borom. tudd na tamit al-karim yàlla mi aji tedd. tudd na al-wahhab yàlla mi ab maye waa kon. tudd na razzaq yàlla mi xéewale waa kon. tudd na tamit hakim yàlla mi aji xarañ. nga gis kon boo xoolee ci bayit bu njëkk bi lim ci dajale ci turu suñ borom nga ëpp na juróomi tur. mu daal di cay teg nag salli bi xaqi jumlatil asmaayi laka wa ma fil ardi was samaayi. yàlla na nga julli ak a sëlmal ci àq
mboolem tur yi nga xam ne yow suñu borom am nga ko muy asmaullahil husna yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na juróom-ñeent fukki tur la ak juróom-ñeent ba ko mottali nag doon téeméer bi boobu moom daa mel ne borom xam-xam yi dañuy wax ne rek lu yàlla lëm la maanaam lu yàlla nëbb la ci biir tur yooyu moo tax mu wax ne jullil ak sëlmal ci àq mboolem tur yi nga xam ne am nga ko te tur yooyu di la aji ñeel ak li nga xam ne am nga ko te mu nekk ci kaw asamaan ak suuf ci kan ngay julli mu ne ala nabiyika rasulil alami muhammadin xayril wara wasallimi ci yonente bi nga xam ne yaa ko yónni te turam di muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy ngën ji mindeef kon jullil ak sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga bi mu jullee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam yemu ca dafa jàll ba ci ay saxaabaam ak waa këram mu ne summa ala al ali maan wa sahbi wa jumlatil ahbaabi xayri rabbi nee na ko jullil ak sëlmal ci mbooleem waa këram ak ñoñam ak saxaabaam yi nga xam ne ñu àndoon ak moom dar ko doon ko xeexle doon ko jàppale ci lislaam ak mbooleem soppeem yi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow mi nga xam ne yaay ngën ji yàlla yow mi nga xam ne yow yaay ngën ji boroom kon bi mu tuddee turu yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag dafa daal di ñëw nag ci ki nga xam ne mooy sangam ba muy si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu kon da ngay gis ne ci yàlla tàmbulee wàcc ñëw ci yonente bi ak saxaabaam doog a wàcc ñëw ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu kon loolu di wane xam gi ñu xam dayob suñ borom waaye xam gi ñu xamit dayob yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba seen lépp da ciy feeñ nga xam ne duñ jaawale daraja ji maqaama bi ñu war a jox suñ borom ak maqaama bi ñu war a jox yonente bi ak maqaama bi ñu war a jox sëriñ bi moo tax mu ne wali yahab bi xurmatil xadimi sirran yajuudu lii bi taqdimi yow suñ borom maa ngi lay ñaan ci darajay sëriñ bu mag ba nga xam ne aw turam mooy alxadim maanaam liggéeykatu yonent mi alayhi salaatu wasalaam ku ne am ne sëñ Tuubaa moom la ñuy wooyee xaadimu rasul di ko wooyee tamit xadimu rasul donte ne ñaari baat yi wuute na ndax buñ ne xaadim moom mooy koo xam ne day liggéey di wàcc rek ba ci mindaan mi ci kër gi sax kooku xaadim lees koy jàppee bu dee xadim nag mooy koo xam ne day sax dàkk ci liggéey bi xam ne siira mubaalaga la xam day sax dàkk ci liggéey bi comme ni ko sëñ bi waxee rek ba mu tàmbalee liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam tàmbalee ko ca asas muy 1301 ba ni mu làqoo mësta bàyyi mësta tekki laxasaayam kon loolu doon lu am solo kon mu ne ko maa ngi lay ñaan ci darajay sëñ Tuubaa moom nga xam ne bokk na ci ay turam liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam secret boo xam ne ci nga may mayee ak jiitu maanaam ci nga may mayee ma doon koo xam ne damay jiitu samay moroom yi nga xam ne maa ngi ñoom ñu àndoon di wut yàlla borom bi subhanahu wa taala ci sëriñ bu mag bi sirran rek la wax da ko def nakira kon day mel ne lu yaatu lay doon secret ba lu ne mën na caane loo yaakaar rek ci lu baax lu nit jaam mën naa dugg ci biir secret boobu muy ñaan waaye noonu la ko toppoo wax a wax yu bëree bëri ba dal di ñëwaat ci fi muy wax wahab lana barakatal kiraami assaabiqiina xayral anaami yow suñ borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma may barkeb gaañu baax ña gis nga alkiraam ñi nga xam ne ñoo jiitu woon loolu doon lu am solo di wane yitte ju kawe ji nga xam ne moom la sëriñ Masamba Kandi Buso amee woon ndax mënoon naa wax rek wahab lana barakatan yàlla nag ma may barke waaye ban barke la ñaan mooy barakatal kiraam yi barkeb gaañu tedd ñu baax ña jiitu woon yow mi nga xam ne yaay ngën ji mindeef di yonte bi alayhi salaatu wasalaam waaye noonu lay ñëwaatee ba ci tayit ci biir muy wax wahab lana bi jaahihil karimi jalbal masarrati maa takrimi yow suñ borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma may ci daraje yonte bi alayhi salaatu wasalaam mi aji tedd jalbal masarra ma doon koo xam ne danga may loo am day ñoddi mbégte ba faaw di ma dàqal lépp loo xamante ni mooy lor ma takrimi ak teral ma nag teraanga joo xam ne dafay fees ba faaw kon ci njëlbeen googu rek boo xoolee da ngay gis ñaan yiñ fiy ñaan ci ay daraja ak ay maqaama waaye ba tey it ci biir foofu yaa ngi gis muy wax naan wali yahab makaarimal axlaaqi
mustaamilan biha ma al arzaqi yow suñ borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma may tedd ngay jikko maanaam jikko yu rafet yi ya nga xam ne mooy ya gën a tedd maa ngi lay ñaan yàlla nag ma may ma doon koo xam ne dama koy takkaayoo maanaam day nekk ci man ndax ca la yam mu ne mustaamilan biha di ko jëfe nag maanaam boobu mayee jikko yu rafet yépp benn bu ci nekk nag bu nekkee ci man dama koy jëfe bañ xam ne ab muñkat laa bañ xam ne ku tabe laa bañ xam ne ku laabiir laa ila axiri yi ba mboolem jikko yépp jeex waaye nag ma ci boole waaleel ay wërsëg yu yaatu mel na ne wërsëg gis nga ñaan na ko ci biir xasida gi ay yoon ndax it dafa bokk ci nga xam ne ñoom mag ñi dañ ko daan ñaan ngir man koo am di ci liggéeyal sëriñ bi ci procès yu mag yi nga xam ne moom la amee woon te lépp di procès l'islam waaye ba tey it noonu lay ñaanee li nga xam ne mooy rida muy ngërëmal yàlla borom bi subhanahu wa taala waliyahab xayra ridaka kulla xiin summa jaalan nii min xiyaari saalihin yow suñ borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma may ngën ji ngërëm maanaam sa ngën ji ngërëm jamono yépp nag mënoon naa ñaan suñ borom ngërëm rek yàlla may ko ngërëm waaye gis nga xayra gi ngën ji ngërëm kan kon ngërëm la muy ñaan mooy ngërëm la gën ci ngërëm yi nga xam ne suñ borom bu la xasee ba gërëm rek dootu la xarab ba faaw waaye maa ngi lay ñaan it nga def ma mu bokk ci mbooleem tànnee fi nit ñu baax ñu sell ñu yiw ña kon aw ñaanin daal boo xoolee da ngay gis ne nuroo na ak sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ni muy ñaanee maanaam mag ñi sëñ bi dafa jeexintal ci ñoom ba seeni mbind daanaka boo koy xool da nga ciy yëg waxiinu sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu waaye noonu la ko toppa ba tey it wax ne yallaahu ya rahmaanu xayra munzili salli bi taslimin bi xaqil munzali yow suñ borom yow mi nga xam ne yaay aji yërëme ci àdduna yow mi nga xam ne yaay ngën ji wàccee ab téere bii di alquranul karim jullil ak sëlmal ci daraja yi ka nga xam ne moom lañ wàccee ci moom alquranul karim mu yonti bi alayhi salaatu wasalaam mu daal li cay teg ne ala nabii saahibil furqaani wal ali wa sahbi sawil iqaani yonti boobu nga xam ne mooy borom alquranul karim ndax ku ne xam ne ne alquran mooy téere bi yàlla wàccee ci yonti bi alayhi salaatu wasalaam am na ay téere yu jiitu woon tawraat injil zabur waaye alquranul karim moom ci yonti bi alayhi salaatu wasalaam la ko suñ borom wàccee inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka ak inna anzalnaahu fi laylatil qadr téere boobu la ci jubloo junji moom suñu borom muy guddi gu barkeel googu di guddig laylatul qadr ci la ko suñu borom wàccee mu ne kon jullil ak salmal ci mboolem ay saxaabaam ndax ca la yam mu ne maa xadimihi allazi qad judna lahu bi ma ala nabi anzalna waaye maa ngi lay ñaanit loola nalaw ba ci liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy alxadim kane baatub xadim andiwaat na ko ba tey moom mi nga xam ne dag ñu koo may dag ñu koo tabeel maanaam dag ñu koo wàcceel jox ñu ko muy ak xéewal gu mag a mag waaye noonu lay ñaanaatee ci biir ba tey it muy wax naan waliyahab bi xaqi wajhi al karim wa xaqi xayril xalqi wa sayxil xadim barakatal kitaabi wal asraari wal xifsi wa tafhimi wal anwaari wala barakatal kitaabi wal asraara wal xifsi wa tafhimi wal anwaara yow suñ borom maa ngi lay ñaan ci àq yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ci sa àq yow mi aji tedd ak ci darajey sëriñ bu mag radiyallahu taala anhu yàlla nag ma may barkeb alquranul karim ak ay mbóot ak mokkal ak dégg ak ay leer wasrax bihi sadri wa yassir amri lii bihi wa fiihi barik umri yow suñ borom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla na nga yaatal sama dënn te na nga yombal samay mbir waaye maa ngi lay ñaan it na nga barkeel sama dund maanaam dund gu barkeel ku ne xam ne ne ñoom mag ñi suñ borom jox na leen ko léeg-léeg nga gis ñoom te ni boo xoolee seeni at mel na du bari lool waaye barkeel na ba mel nañ ne ñu fi am ay junni at loolu nag jublu gi jublu woon suñu borom ak am giñ am ngërëmal yàlla moo leen may loolu ñoom mag ñooñu waaye yemu ca mu daal di wax ne wa tahiran qalbi wa saffi kulli bihi wa fiika wasi' fadli yow suñu borom maa ngi lay ñaan yàlla na nga laabal sama xol waaye na nga seetal sama lépp ci daraja yi sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu waaye na nga
yaatal samay ngëneel. nga gis kon foofoot andi na fi tomb bu am solo muy xol ku ne xam ne xol mooy li gën ci doomu aadama su baaxee lépp baax su bonee lépp bon comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee sëriñ bi ne woon alqalbu kal maliki fil a'daa'i xol mi ngi mel ne buur ci biir ay dagam fu mu ne jëm leen fa rek fa la ñuy jëm bu ne leen toog leen ñu toog bu ne lee taxaw leen ñu taxaw bu ne leen jug leen dem ñu jug dem xolit noonu la mel. moo tax suñ borom waxoon ne yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim bis booba xol bu set bu mucc ayib ci mboolem sikki yi nga xam ne mooy te àgg ci yàlla sikki yi gàllankoor doomu aadama bu ci seetee rek mooy doon xol bi koy jariñ ëllëg yawmal xiyaam. waaye yitte ju kawe ji da ciy feeñ ba tey ci biir xasida yi wa faddilan ala siwa dhaatil xadim kulli bihi min xalqi asri ya karim. foofot gis nga lim fi ñaan maanaam na nga gënale ci sama jëmm keneen ku dul man na nga ko def ma gën ko ba mu des nag jëmmi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci mboolem ñi ma jamonoonteel yow yàlla muy aji teet kon foofu day wane na sëriñ bu mag bi moom nit mënta baax ba gën ko waaye keneen ku dul sëriñ bi moom sëñ Masamba day ñaan yàlla def ko mu gën koo kawe mu gën koo kawe kon loolu doon lu am solo ak wane tamit ak bëggam sëriñ bi ak xam wàccuwaay bi nga xam ne sëriñ bi am na ko ba tax buñ dee ñaanit léeg-léeg ci biir seeni ñaanit ñu ciy bàyyiwaale xel loolu mu daal di wax ne habli bihi nuura ahadisi rasul wal barakaati xayra man yati bisul yow suñ borom maa ngi lay ñaan ci darajey sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu nga may ma leeri hadis yi nga xam ne moo bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam di ay waxam nga ne ñaandu rek mu jox ko hadis waaye la ca gën wala leer ya ca boppam leer ya muy àndal moom lay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala jox ko waaye jox ko tamit ay barke yu bëree bëri yow mi nga xam ne yaay joxe xéewal yaay maye xéewal habli bihi tawxida wal fiq maa xayra tasawufin walil yum naj maa yow suñ borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma may lii di tawxid xam-xamu tawxid ba ma mën a xam fi may teg sama borom ak yonente yi ak keneen ku dul ñoom waaye maa ngi lay ñaan it yàlla nag ma may xam-xamu fiq ba ma xam ni may jaamoo yàlla lu jëm ci julleeg azaka koor ak yu ni mel waaye maa ngi lay ñaan it yàlla nag ma may xam-xam bii di xam-xamu tasawuf bi nga xam ne ci laay mën a sellale waaye tamit nag ma ci booleel lii di barke kon gis nga xeeti xam-xam yooyu ku ko yàlla jox maneef naa wax ne li ëpp solo ci xam-xam yi diine yi dajee na ci yow mooy fiq tawxid tasawuf ak xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga gis kon day mel ne xam-xam yi ëpp solo ci xam-xam yi lislaam yi ci xam-xam yi sharia yi la ñaan suñu borom subhaanahu wa taala jox ko moom Sëriñ Masamba te ku jàng histoire am da nga xam ne xam-xam yooyu yàlla defaloon na ko ci fat ubbiloon na ko ci waaye ba tey it mu delluwaat rek ci boromam habli bihi tawakkulan alayka maal xadimi qaadani ilayka yow suñ borom maa ngi lay ñaan nang ma may ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma doon ko am damay jël sama mbir yépp wéer ko ci yow maanaam wéeru ci yàlla ku ne xam ne ku wéer ay mbiram ci keneen ku dul yàlla kooka bis dana ñëw mu jóge fi wa tawakkal al hayy alladhi la yamut yàlla nee na ngay wéer say mbir ci yàlla mi nga xam ne day dund te du faatu moo tax mu ñaan loolu waaye tamit wéer ay mbiram ginnaaw bu yàlla jàllee ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moom moo ko wammat jëmee ko ci suñ borom ba tax mu xam yàlla waaye noonu lay ñaanaatee ba tey it ci jaamu yàlla yi muy jaamu yàlla dëgëral ko ci habli ala taati sabran ya sabur summa anil maasi sabran ya ghafur yow suñ borom maa ngi lay ñaan mboolem jaamu yàlla yi nang ma may ma doon koo xam ne damay mën a muñ nang ma ca may ak muñ yow yàlla mi yaay ab muñaa kon ba mboolem jaamu yàlla yëpp ma mën a muñ ba man koo joxe ku ne am ni jaamu yàlla ngir nit ki sottal ko laaj na muñ koor xiif ak mar metti na laaj na muñ aj màkka ak coono ya ca ne laaj na muñ julli ak waajtaay yam yi àndal ak yu ni mel laaj na muñ surtout ci jamonoy sedd beeg ngay jàppoog wala ngay sangu farata ngir war a dem julli jéeg yooyu yëpp muñ moo koy def moo tax kon mu ñaan yàlla may ko ak muñ ba mën a taxaw ci mbooleem jaamu yàlla yi nga xam ne moom
mboolem topp yi muy mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne moom la ko suñu borom togg waaye mu may ko tamit mu mën a muñ ba bàyyi lu naqari yàlla ba du mooy suñu borom subhanahu wa taala moom yàlla mi aji jéggale foofa doon lu am solo ndax mooy yàllaat dafa neex ci bakkan doomu aadama li tax nit ki man caa mucc mooy day doon koo xam ne daf koy mën a muñ kon yooyu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel waaye nag muy ñaanit mel ne saxaaba ya nag gaa yu baax ya wajaal ni yat daare ni lil xadimi ka sayidi sadiqi lil maxdumi maa ngi lay ñaan nang ma def ma mel ne sayduna abou bakar ma nga xam ne mooy ku dëggu woon ko na meloon ci yonent bi alayhi salaatu salaam nga may ma mel noonu ci sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu kon daal def ma may abou bakar ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu wala sayduna abou bakar ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu walil xadimi ahmada jaalan ni abat ka sayidil faruq lil mu'ti rashad maa ngi lay ñaanit ci sëñ bu mag bi nga def ma mel ci moom comme ni nga xamee ne noonu la al faruq di sayidna omar meloon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam summa jaalan nii lil xadimi ahmada fadlan ka dhin nurayni lil mu'til nada maa ngi lay ñaanit nga def ma mel ci sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu comme ni nga xam ne noonu la Seydina Ousmane meloon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wakaabi shirafi lil mbakki yi ijaalan niyat daaray ni lil mbakki yi nang ma mayit ma mel ne Seydina Aliyu comme ni nga xamee noonu la meloon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma mel noonu ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu foofa doon lu am solo lu mat a bàyyi xel ndax boo xoolee saxaaba yooyu mu tudd mooy alxulafaul arbaa mooy ñeenti ñu wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye kenn ku ci nekk bu la tuddee saw dàkkantal la lay wooyee gis nga siddiq mooy Seydina Abu Bakar ku dëggu woon kon nga xam na histoire ba waraloon ñu tuddee ko al Faruq mooy Seydina Omar nga ne moo teqale woon dëgg ak ay neen comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee woon Zinnurayni borom ñaari leer yi muy Seydina Ousmane ngir denc gi mu dencoon ñaari doom ci doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Abu Shiraaf moom it mu jublu ci Seydina Ali mi nga xam ne mooy baayu ñu tedd ña di Xasan ak Xuseynu ak ñañ bokkal mu daal di ñëw nag ci mujjantal gi daan ne bi xaqi wajhi al karimi ya karim wa xaqi dhatika al azimi ya azim wa aqi ma fi l ardi wa samaayi xalaqtahu bi maliki liwaayi wa xaqi ma fi l arsi wal kursiyi maahuma xalaqta bil ali loolu lépp nag maa ngi koy ñaan ci sa jëmm yow suñ borom mi aji tedd ak lépp loo xamante ni am nga ko ci kaw asamaan si ak ci suuf si ak lépp loo xamante ni yaa ko bind te mu ne ci aras ak kursi yi maanaam lépp loo bind rek te mu doon mbindeef mu ne ci kaw ak ci suuf mu làqu ak mu jage ak mu sori maa ngi lay ñaan nga defal ma lii ci sa àq jooju sa daraja jooju yow suñu borom subhanahu wa taala kon xasida la goo xam ne xeeti ñaanin yi ci ne li muy wane ci ku koy jàngat mooy ki ko doon bind xam na kan mooy boroomam waaye xam na kan mooy yonente bi nga xam ne moom la suñ boroom yónni waaye xam na kan mooy as-Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ndax da cee feeñ bu baax a baax waaye da ngay gisit ni nga xamee ne noonu la doonee koo xam ne ku am yitte ju kawe da cee feeñ ba buy ñaan la gën lay ñaan maanaam du ñaan dara noonu rek waaye day ñaan yàlla may ko la gën looloon nag da koy royee sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ndax moom it gis nga sax ba muy ñaan xayral xismi la waxoon fil maqaasimi maanaam cër ba gën ca cër ya la doon ñaan suñu borom moo tax it kon mu roy ko ci bu baax a baax waaye da ciy feeñit ba tey it xam ngeen xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ni mel moom kéemtaanu suñ borom la gën ko doonul loo xamante ni lu yomb la moo tax bi muy ñaani suñ borom def ko mu gën moom daa ñaan mu gën ñeneen ñu dul sëñ bi wala keneen ku dul sëriñ bi te sëñ bi moom mënee fu koo gëm waaye turi yàlla yim ci andi ak turi yonente bi ak saxaaba yet day wane daal ne koo xam ne ku amub cër la ci suñu borom subhanahu wa taala kon ñuy ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala gën ñu koo fayal ci liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéeyal na ko lislaam liggéeyal na ko yoonu murit te mag ñi jàpp naa ne di jël seeni mbind di ko càmbar di ko waxtaan dana doon lu am solo ndax ñu bëree bëri léeg-léeg jàpp nañ ne rek mag ñi àndoon ak sëriñ bi moom
ñu ci bari seen xam-xam taxutoon mu dem noonu seenu taalibe nag daa làqoon seen xam-xam ndax sëñ Massamba jàpp naa ne liñ bind li ci mbokk yi jot a gis ci ñi nga xam ne dañoo gëstu ci moom ay fukki xasida lay war a tollal wala du ko sori lool kon day mel ne lim bind bariwul lool waaye li ci rot te ñu jot koo gis boo ci jàngat rek càmbar ko da nga yëg ne daal moom la waroon a nekk ca moom ci xam-xam lépp nekk na ci moom jàng na la mu war a jàng jaar na fa mu war a jaar ba mu paree def boppam taalibe bi Serigne Touba di ko liggéeyal bëgg ko lool am xemmemteef ci moom ba lu ko sëriñ bi digal loola ca lay nekk lu ko sëriñ bi tere moom du ca teg tànkam ba noonu la fi nekkee ba ni mu fi jugee 1936 ñu ñaan suñ borom gën a yokk ay leeram te bàyyi fi ay mbokk ay xalifaam yi nga xam ne ñoo fi nekk jamono ji ñu toll te gën a dëgëral ak njabootam wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay ci xam-xam di leen sant bu baax di sant waa As-Samadiyya wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ajaban sëriñ Massamba Kanni fàncanne xutbu ya falañ ko tànne moo gëm sëriñ Tuubaa te gëm rasuulu te am tasawufam baam wusuulu